ñoo ngi nuyoo tey ziar di jiital nuyoo yi ak ziar yi ci kilifak barab bii di kilifak yoon wi yépp Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu boroom gën koo yàggal te wéral ko lool ci barkeb sëriñ bi te may ko mu yeggale ay naalam yi mu naalal sëriñ bi yépp ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci diine ji bu loolu wéyee comme ni ñu ko baaxoo di amale ci nosek daayira muqaddamatul xidma bu am solo bii di taxawal jataay yi dundal weeru koor fii ci jumaa ji ñu dellu siwaat tey ci jataay yooyu indiwaat beneen tomb boo xam ni ñi ngi ko duppee al muamalat al maliya ma yajuuzu minha wa ma la yajuuz mooy jëflante ci wàllu alal li ci dagan ak lu ci daganul muy tem bu amaam solo boo xam ni waxtu yépp lañ ko war di waxtaane waaye mel na ne ji ñu toll moo ci raw ki ñu koy defal itam di mbokk mu ñu xam ci jataay bi xam ko lool moom itam mu xam jataay bi lool yaakaar naa du jar xamle Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud du jar xamle xanaa dañuy ñaan suñu boroom bari la ay kemam te barkeel seen xam-xam ba lépp li nga xam ne itam yéene nañ koo liggéeyal Serigne bi suñu boroom may leen gudd fan bañ mën koo def ni ñu ko bëggee ci toolub xam-xam bi nga xam ne ci lañ nekk di liggéey suñu boroom guddal seen fan ba liñ ci nam ma liggéeyal sëriñ bi lépp ñu defe ko nañ ko bëgge kon tomb bi mbokk yi tomb la bopp mel na ni ñépp a ko war a yittewoo ndax jamono lañ toll joo xam ni mel na ni ñépp koo séen rek faw munta ñàkk jëflante ci wàllu alal moom ak moo xam ku koy def muy ab liggéeyam la moo xam ku ko liggéeyewut waaye jëflante ci alal daa mel ni kenn mucc ci kenn mënu cee mucc ndagam noonu la demee nag jullit bi moom warugar la ci moom lépp lu muy def mu xam li ci dagan li ci daganut mu xam itam fu ko ci sharia yamloo ak fu mu ko ci boyal kon waxtaane tomb boobu lu am solo la loo xam ne xëy na suñu Cheikh naa bu ci ñëwee ci solos waxtaan wi dana gën a leer insha allah waxtaan wi itam mbokk yi day séddalikoo ñetti tomb rek tomb bu njëkk bi mooy fàttali it solo soo xam ne tomb bii ñuy waxtaanee amee na ko solo muy li dagan ak li daganut ci jëflante ci wàllu alal ñaareelu tomb bi nag mooy ñëw ci li dagan ci jëflante ci wàllu alal ñetteel bi tam comme ni ngeen ko xamee ci thème bi mooy li ci daganul lu mu doon defe naa loolu bu leeree rek thème bi leer insha allah li dagan ci jëflante ci wàllu alal ak li ci daganul ba bépp jullit boo xam ne jógati na ngir jublu jëm ci te mënu si cee ñàkk jëm muy jëflante ci wàllu alal ñu mën a xam liñ ci sañ ak liñ ci sañut loolu rek mooy gàttal gi kon xam naa ni ki nga xam ne mooy def waxtaan wi mate na ko te itam jortu nañu ne li ñu ci yéene woon lépp danañ ko ci am ba am ci lu kawe njort moo tax du jar guddal ci introduction bi dañuy daal di bàyyi rek suñu Cheikhouna insha allah mu ñëwal ñu ci thème boobu jërëjëf suñu Cheikhouna tafadal mashkura bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ak képp kuy ànd ak nun ci jotaay bi ak fu man di nekk xam naa nag bu ma xamoon ne sëñ Suhaybu bu da ciy bokk kon dañuy weccee foog naa ne toog fii di wax lu jëm ci lii moom moo ci gënoon a yey waaye xamoon ne danañ fi bokk nekk waaye kon moom dañuy weccee kon waxtaan wi mi ngi jëm ci lim wax rek te mooy
jëflante yu aju ci alal yi ci dagan ak yi ci daganut. xëy na buñ ci àggee dañ naan dañ ciy tudd yenn lu ci nekk dañ ciy tudd yenn waaye buñ tuddee yenn danañ mën a xamaale xëy na yi ñu dul tudd. ni ko sëñ Chouaïb bu waxee léegi jëflante ci wàllu alal day lu kenn dul mucc, kenn du ci mucc, ñépp a koy def, ñépp a koy def. lu ñépp di def nag waxtaane ko lu am solo la. ñépp a koy def ndax ku ne benn mu am alal jum yore bëgg ci jeneen, walla mu am alal bëgg koo yaxanal ba mu yokk, walla mu am alal bëgg boole keneen ku am alal, walla mu am alal te mënu caa liggéey mu bëgg a ànd ak keneen ku ci liggéey. yooyu yépp day wane ne kon nit ki fu mu toll rek mënta ñàkk jëflante boo xam ne ci alal lay aju. te jëflante bii mooy yoon wi ëpp solo wu nit ñi di mën a am nit ki lu mu amut ngir mu am ko, jëflante bu aju ci alal mooy jëflante bi ko gën a mën a may. ni ma ko waxee léegi, nit mën naa am lenn bëgg leneen mu weccee joxe lim am jël lam bëgg, te loolu jëflante bi alal kon mooy li gën a mën a may nit ki mooy mu moom dara, mu am dara. leneen luy wone solos waxtaane tomb bi itam moo di ne lislaam dafa tëral ay tëraliin yuy àtte jëflante yi aju ci alal, wutal ko ay nattuwaay yoo xam ne ci lañuy xame lu dagan ak lu daganut, walla lu ci dagan ak lu ci daganut. ginnaaw lislaam nag teg na nattuwaay yooyu, kon waxtaane lu jëm ci loolu dana doon lu am solo luy tax nit ñi mën a xam luñ ciy sañ ak luñ ci dul sañ. waaye nu xamaale it ne lislaam ci lépp, ci wàll yépp, wàll gi ak wàll yi ci des yépp, wàll gu ne rekk la ca dagan doy na sëkk, mooy wàll gu ne nit lam cay aajowoo, lam cay soxla, lam cay bëgg a am, daganal nañ, lislaam daganal na lu ko mën a may. am na yeneen yuñ mën a jaar yum tere, waaye yam tere bu ko fa bàyyee itam yiñ maye mën naa maye liñ bëgg lépp, mënees na ca amee liñ bëgg lépp. loolu ci wàll gi ak wàll yi ci des yépp, yéenu junj yépp lislaam maye na yooyu, mën na koo sottal. boo amee dara bëgg am leneen, boo amee alal bëgg boole keneen, boo amee alal bëgg koo àndal mu liggéey ci, yooyu yépp lislaam daganal na yu ko mën a maye. ndax lépp lu nit ki di aajowoo rek te mu aajo dëgg-dëgg li dagan mën na ko caa amee. loolu lépp nag day wane ne kon waxtaane lu mel nii lu am solo la, luñ aajowoo la, ndax mooy tax ñu xam jëflante yi luñ ci sañ ak lu nu ciy sañ ak lu nu ci dul sañ. bu ko defee nag jëflante yi dafa am lu koy lal. jëflante ci wàllu alal ci lislaam dafa am yu ko lal, ay tënk yu ko lal. tënk yooyu bokk na ci ñuy wax ne jëflante yi li ciy cosaan mooy dagan moo ci cosaan.
jëflante yi nit ñi jëflante seen biir li ciy cosaan mooy dagan. lu ci araam rek mooy luñ araamal, mooy lu yonent bi araamal daan alxuraan araamal ko wala sunna araamal ko. kon bépp jëflante boo xam ne sunna araamalu ko, alxuraan araamalu ko rek bu dagan la, ndax loolu mooy cosaan ci jëflante yi. dañuy faral di wax ne jëflante yi li ciy cosaan mooy dagan, liy soppi loolu mooy alxuraan ñëw wala sunna. ñuy wax nag naan li ñuy tudde ay jaamu yàlla moom li ciy cosaan mooy bañ a def ba alxuraan ñëw digle wala sunna ñëw digle. bu dee jëflante yi nag sañ a def mooy cosaan li ba alxuraan ñëw tere wala sunna ñëw tere. loolu ab tënk la ci tënk yi aju ci jëflante ci wàllu alal. beneen tënk yi moo dina jëflante yi dañuy lalu ci njariñul nit ñi. jëflante bu nekk rek daa war a doon buy jural nit ñi njariñ buy jural nit ñi njariñ rek mën a doon bu dagan buñ nangu, waaye bu dul jur njariñ buy jur lor du doon bu dagan du doon buñ nangu. beneen takk itam walla tënk mooy jëflante yi li ñuy wax noggutu waru cee am. noggutu mooy rek xam ne nit ki am na aajo ju munta ñàkk ba tax nga teg ko lu jaaduwut, mu nangu ko ngir ñàkk pexe. kon nangu gi du coobareem waaye dafa amul pexe moo tax. kon teg nit ki lu jaaduwut tam ñàkk pexe tax mu ànd caag yow, loolu mooy noggutu googu nag wërta am ci jëflante yi. bu ci amee rek du nekkati bu dagan, du nekkati buñ maye. am na it luñ mën a wax ba tey jëflante yi ay tënk ba léegi, mooy jëflante ci wàllu alal ñi ko séq ku ci ne lam cay duggee day doon lum moom walla lum am ndigalul ka ko moom, mooy da koy moom walla mu am ndigalul ka ko moom, mu am ndigalul mu def ca lam ci bëgg a def ci wàllu jëflante. ba tey jëflante bi itam li ñuy tuddee lënt waru caa am, mooy daa war a leer. wàll yi ko séq wàll gu ne lam cay duggee daa war a doon lu leer, loo xam ne kam ko séqal day xam lu mu doon dëgg-dëgg, waaye lënt waru caa am. bu ca lënt ju fés amee rek wala lënt ju mag bu ca amee moom du doon lu ñuy maye, du doon lu ñuy daganal. li ñu mujj a tudd ci tënk yi rek mooy ne jëflante yi itam nag daa war a fekk ñi ko séq di ko def ci seen coobare. ñoom ñëpp ku ci nekk lim def da caa ànd, da koo def ci coobareem, waaye du lool dañ ko caa dañ ko def loo sañ bañ, waaye da koo def ci coobareem, ci ak tànnam da caa ànd. yooyu ay tënk la ñuy jiital rek, dana junjaale yi nga xam ne yu ñuy maye lay doon ak yi nga xam ne duñ ko maye. nu tudd nag yenn ci jëflante yiñ maye, ci yiñ maye. waxoon nañ léegi nit mën naa am alal te aajowoo boole keneen, boole ak keneen lim am mu boole ko ak lu keneen am walla lu ñeneen am. loolu jëflante la, bu ñu mayee la, bu dagan la, bu ñu nangu la. te mu am ay xeet nag.
mooy jël naa ci sama alal, keneen jël ci alalam, keneen jël ci alalam, ñu bëgg a ànd daal ku nekk jël na ci alalam, ñu dajale ko ngir man caa def luy tax mu yokk. buñ ca defee luy tax mu yokk, bu yokkee ñoom ñëpp kenn ku nekk am ca wàll la ca yokk ñu am ca wàll. waaye bu yàlla dogaloon it leneen am ci itam kenn ku nekk gàddu ca dara. mooy bu fekkoon ne nduxum am na ca ba sikk am ca it kenn ku ne gàddu ci dara. loolu kon jëflante la buñ nangu te mooy boole ay alal ngir def luy tax mu yokk. bu yokkoo ñi ko bokkoon ku nekk am ci njariñ lu tolloog lam dugaloon. ki dugaloon 2 millions kii dugal 3 millions, la cay juddoo ki dugal 3 millions lam cay am mooy ëpp ko dugal 2 millions lam cay am. ku ci nekkit la muy am day méngoo ak lam dugaloon lam joxe woon. kon am nay anam yu bari. anam gu njëkk gi mooy boo xam ne moom alal rek la ñuy génne ñoom ñaar, ku nekk day génne alal ñoom ñaar wala ñoom bu ëppee ñaar itam. waaye liggéey bi moom duñ ko bokk di ci liggéey, waaye kenn ku ne dana génne alal ñu dajale ko, kenn ci ñoom rek liggéey ci, wala keneen ku ci bokkut ñu jox ko keneen ku ci bokkut mu leen liggéeyal. kon daal mooy danañ bokk moom joxe alal ji, waaye duñ bokk liggéey bi nag, duñ bokk liggéey bi. kenn ci ñoom rek féetewoo ko, wala ku ci bokkut sax féetewoo ko. loolu aw doxalin la ci boole alal, doxalin woo xam ne wuñ nangu la. am na boo xam ne it li ñuy boolee seen alal noonu la ñuy séqee liggéey bi itam, noonu la ñuy séqee liggéey bi. te li ñuy joxe ci alal day tolloo, lu ñuy def ci liggéey bi itam day yem. nga xam ne ñoo tolloo luñ joxe, ñooy tolloo lu ñuy def itam ci liggéey bi. loolu itam am na muy jëflante buñ maye moom it ci wàllu boole. am na boo xam ne it ku nekk day joxe alal teñ bokk liggéey bi itam, waaye mën nañoo bañ a tolloole, mën nañoo bañ a tolloo liñ joxe ci alal, mën nañoo bañ a bokk lu ñuy liggéey itam. liggéey bi lañ cee def mën naa bañ a bokk it, waaye teewul loolu lépp it luñ nangu la, luñ maye la. bokk na ci ànd goo xam ne moom kii dafa am alal, keneen moom mën a liggéey, keneen mën a liggéey. ki am alal jox ki mën a liggéey muy liggéey ci alal ji. ñu déggoo nag ci ne bu fekkee alal ji yokku na, lu jox bénéfice am na, ñu déggoo nu ñuy bokke ba bénéfice boobee, nuñ koy bokke. ñu déggoo ci ne bu bénéfice amee ci misaal dañ koy xaaj ci digg bi, ku nekk jël genn wàll, wala dañ koy xaaj ñetti xaaj, man moomoon alal ji ma jël benn xaaj, yow mi doon liggéey nga jël ñaari xaaj, wala ma jël ñaar nga jël benn. nuñ ca déggooyee rek mooy ki moom alal ji daal ak kiy liggéey dañuy déggoo ci bénéfice ba dañuy déggoo ci nuñ koy bokke. loolu tam luñ maye la, te bunt bu am solo la bu mën a yokk alal, ndax du ne nit ñépp ñoo mën a liggéeyal seen bopp ci seen alal. léeg-léegi def ko ci anam gi moo leen di gënal, ndax anam gi mën naa tax ba koy liggéey gën a sawar, gën a góorgóorlu. ndax bu xamee ne li muy am mi ngi aju ci bénéfice bi, kooku dana góorgóorlu ci liggéey bi. ndax mënoon naa jël nit fay ko rek ne ko liggéeyal ma ci lii, fay ko rek ñu déggoo ci lim koy fay. kooka li jaadu mooy mu farlu ca, loolu moo jaadu. kuy liggéey ko ne daa war a farlu ci liggéeyam.
waaye nag bu dee liggéey boo xam ne la ngay am mi ngi aju ci yow mën naa am sa parlu ci lay ëppee. moo tax anam gi anam du gu am solo guñ mën di sukkandiku ku am alal te mënu caa liggéeyal boppam mu jox ko ku ca mën a liggéey te nag ñu déggoo ci bénéfice bi nañ koy bokke. anam gi itam comme ni ma waxee mën naa doon nit ak nit, man ma am xaalis jox ko nit ku mën a liggéey, walla ma jox ko ab kuréel lu mel ne banque yi tënku ci lislaam ñoom danañ liggéeye noonu. jëflante yi ñu jëflanteek nit ñi loolu bokk na ci, mooy yow nga am sa xaalis bëgg mu yokk nga jox ko banque bi mu ciy liggéey, la muy liggéey nag lu ca juddoo ci bénéfice ngeen bokk ko ci anam gu ngeen déggoo ci njëlbeen bi, ngeen déggoo ne ku nekk lu toll nangam la cay am, buñ ko xaajee xaaj balay moom, wala buñ ko ñaari xaaje ñetti xaaj wala ñeenti xaaj, wala luñ déggoo rek. kon lu am solo la ci wàllu boole. am na boole goo xam ne ci wàllu mbay lay amee. ci mbayit nit dana am suuf, mën naa am suuf te du mën a liggéey, mën naa am suuf am tool am jiwu te munta liggéeyu mbay. loolu itam bokk moo koy mën a sottal ak boole, mooy ku mën a liggéey moom ñëw di liggéey, ñu waxtaane nu ñuy séddoo la cee jóge. ni mu amee ci mbay la mën a amee ci leneen tam, ci liggéey yépp rek daanaka mën na jaam liggéey yoo xam ne daal kii am na alal, keneen mën naa liggéey, mu jox ko alal ji mu liggéey ci. ni mu mën a doon diggante nit ak nit, noonu lay mën a doone diggante nit ak ku kuréel te kuréel yi ci ëpp solo fi mu ne nii nag mooy banque. te bu ñu nee banque yi itam banque yi koy def mooy banque yi tënku ci lislaam, seeni jëflante dañ koy tënk ci lu lislaam nangu. banque yooyu dana jëflante ak nit ñi ci wàllu bokk ak boole ci anam yi. kon yi ñu wax yépp xeetu boole la. ku am alal bëgg mu yokk, mu boole keneen, mooy daa boole alalam ak alali keneen ak jeneen alal, wala mu boole alalam akub liggéeyu keneen wala liggéeyu ñeneen. yooyu yépp kon ay jëflante la yu dagan. wàllu njaay itam, njaay daanaka mooy cosaan sax ci wàllu jëflante ci wàllu alal, njaay moo ci cosaan. njaay yi itam, njaay yi cosaan yépp dagan na yiñ xam, bu fekkee dugaluñ ca luñ tere. ndax am njaay dana dagan waaye dugal ca luñ tere tax mu duñ ko sañ. kon bu daganee day fekk dugaluñ ca luñ tere. yi ñu waxoon yépp itam noonu la, buñ ca dugalul luñ tere rek ci lay baaxe, waaye buñ ko ci dugalee du baax. lu mel ne ñu buñ boolee day fekk la ñuy liggéey doon lu dagan. kenn du boole sa alal dem di ca def luñ tere, di ca yar ay mbaam xuux wala nga cay jaay sàngara wala yu mel noonu, kenn du ko def. kon bu boole gi dagane itam lañ cay def nag bu daganut duñ ko ca sañ. njaay mi itam noonu la, jaay ak jënd itam moom it cosaan li mooy mu dagan, waaye nag buñ ca def lu ñuy tere ci biir njaay yi cosaan yi xam nañ ko moom, waaye njaay yi nga xam ne xëy na mën naa dimbale nit ñi, yooyu lañuy tudd yenn rek. bokk na ci njaay moo xam ne pay gi du doon teew ngi teew, dañ lay jaay ba noppi pay gi nag du doon ci saasi,
dañ lay jaay ngay fay ca kanam te pay gi itam mën nañ koo def ay dog mooy doo ko fayandoo lépp benn yoon waaye dañ koy def nànk-nànk ne la jaay naa la ko nangam jooju nga ma war a fay nag weer wu nekk danga ma ciy jox nangam ba muy mat loolu anamu jaay la ak jënd boo xam ne ak jàppandal am na ci ak jàppandal ci kiy jënd waaye njariñ am na ci itam ci kiy jaay ndax nit ñi léeg-léeg ñu soxla dara waaye mën a amandoo njëg gi man na leen a jafe waaye ku leen ko jaayoon dañ koy fay ndànk-ndànk danañ ko man fii ba nàngami weer wu nekk ñu fay ci nàngam loolu danañ ko man kon loolu ndimbal la ci nit ñi am aajo te léeg-léeg duñ mën a amandoo njëg gi ñu mën a jëndee liñ soxla waaye kii jaay itam njariñam la ndax moom it day tax ba ay kiliyaam gën a yaatu bu fekkoon ne ku mën a fay ci saa si rek lay jaay kon ñi muy jaay danañ gën a néew bu dee nag ku mën a fay ci saa si dana ko jaay waaye ku mënta fay ci saa si itam dana ko jaay kon ay kiliyaam dañuy gën a bari day gën a mën a am ay kiliyaan kon loolu kon njariñ la ci ñaar ñëpp ndimbal la ci ki aajowoo bëgg lu mu jënd te munta amandoo njëg gi waaye njariñ la ci kiy jaayee noonu itam ndax dana tax ba ay kiliyaam gën a bari am na meneen njaay moo xam ne it foofu lay dugg walla am njënd am na ci li dagan dañuy wax fii te mooy ku soxla xaalis la soxla waaye amut ku ko mën a lebal xaalis waaye nag am na ku ko mën a jaay am njaay moo xam ne du ko fay léegi am na ku ko mën a jaay dara te ne ko danga ma koy fay ci kanam weer wu ne nàngam lu mel ne njaay mi ñu waxoon léegi rek am na ku ko mën a jaay njaay mu mel noonu te moom xaalis la soxla mu dem jënd am njaay ci anam googu ci misaal jënde ko 300,000 yoo xam da koy fay weer wu nekk nangam ba muy mat waaye bu matee daal 300,000 lay doon mu jënd loola ba noppi ñoom moom nag jaayaat ko moom jaay ko keneen ku dul ki ko jaayoo jaay ko keneen ci lu yées ci 250,000 wala 275,000 ci misaal ndax xaalis la soxla moom soxla wut marchandise mi jënd xaalis la soxla waaye daa mënta am xaalis mu ne kon na jënd dara jaayaat ko bi mu koy jënd nag ak jàppandal am na ko ci ndax dañ ne ko danga koy fay ndànk-ndànk fii ak nangami weer bi mu koy jaayaat jaay ne ko lu yées la mu ko jënde woon ndax loolu rek mën a nekk nit ñi moom boo xasee jënd dara di ko jaayaat rek mënta ñàkk mu yées la nga ko jënde woon waaye moom xaalis la soxla woon lim jaayee yées na lim jënde waaye baax na ci moom ndax bu defutoon nii du mën a am xaalis boobu xaalis bi mu soxla du ko mën a am waaye bu jëndee nag 300,000 man cee perte xëy na 10,000 wala yooyu bu fekkee perte lañ koy tuddee mooy jaayee ko lu yées loola ci anam googu lu dagan la te ndimbalam la itam ndax bu bunt boobu amutoon mën naa am aajoom jooju du yomb a faj ndax soxlawut njaay mi xaalis la soxla waaye nag jaar ci noonu mooy tax mën koo am waaye nag fi ñu koy nangoo mooy bi ñu wax nii mooy ki ko jaay du moom lay jaayaat moom keneen la ko jaayaat koo xam ne sequt ak ki ko jaayoon dara daa dem jënd ba lee mat mu dem feneen jaayaat fa kon dafa jënd ba noppi dem jaayaat loolu xeetu njaay la moo xam ne moom it nangu nañ ko te dana doon
jàppandal ak ndimbal ci nit ñi léeg-léeg. am na it location mooy luye dara. location ak njaay àtteem njaay la yor rek. location àtteem njaay la yor ndax dëgg-dëgg jaay la moom it dañoo jaayut jëmmu waaye dañoo jaay njariñ ki nga luye kër gi jaayoo ko jëmmi kër gi waaye jariñoo gi nga ko jaay mu sañ a jariñoo kër gi wala bitig bi wala lu mën doon. li ñuy tuddee location boo xam ne moom it ca mujj ga da nga koy moom da ngaa luye di fay weer wu ne waaye ca mujj ga da nga koy moom li ñuy tuddee location vente mooy da ngeen luye dara di fay waaye ca mujj ga da nga koy moom da ngeen ciy déggoo dañ naan weer wi da ngay fay nangam buñ demee ba mat nangami weer nag yaa koy moom loolu day mel ne dañ la koo jaay rek te di la ko fayloo nànk-nànk daa mel ne di ci wuute rek mooy doo ko sañ a jaay yow ndax moomoo jëmmu ji li fekk matut doo ko sañ a jaayaat yow ndax moomoo ko doo ko sañ a maye ndax moomoo ko ndax jëndoo ko dañ la koo luyee kon mooy jariñoo ko ngay sañ ci diggante boobu fii ak diir bi mat bu diir bi matee nag nga moom ko léegi loolu tam dimbal la ñu bari anam googu mooy tax ñu mën a am kër bari na ñoo xam ne anam googu mooy tax ñu mën a am kër ndax dajale li lu nit mën a amee kër mu dajale ko wenn yoon rek du yomb ci ñu baree bari kon lee anamuk jàpp ndal la jëflante la boo xam ne moom it ak jàpp ndal mi ngi ci te mu doon jëflante bu dagan. am na beneen jëflante it kon yee ñu waxoon yépp moom daa aju ci yi nga xam ne rek day mel ne danga jënd te pay gi nag ñu di ko def nànk-nànk doo ko fayandoo benn yoon doo ko fay ci saa si danga koy fay nànk-nànk moo xam jënd la moo xam location la. am na beneen jëflante bu moom ku soxla dara lay doon ku soxla marchandise te mënu ko jënd ci saa si ci teew mi teew mënu ko jënd ci teew mi teew waaye mu dem ci keneen ku ko mën a jënd bu ko jëndee ba noppi nag lebal ko mooy jaay ko te du ko fay ci saa si loolu moom it jëflante la boo xam ne dana dimbale nit ñi ndax niñ ko waxee léeg-léeg nit mën naa bañ a am lim soxla mën naa bañ a am lu ko mën a faj lépp ci saa si te mën naa bañ a am ku ko mën a lebal xaalis itam xaalis bu mu ko faje waaye nag ginnaaw lim soxla am njaay la mën naa dem ci koo xam ne mën naa jënd loola moom ba noppi jaayaat ko moom bu ko jaayee nag ni mu koy fayee mu defal ko ci jàppandal ne ko na koy fay ndànk-ndànk fii ba nàngam weer wu ne mu joxe nàngam ba muy mat ginnaaw dafa jënd di jaay nag ku jënd di jaay dana ci am bénéfice dana ci bëgg bénéfice kon bi mu jëndee itam dana ci teg bénéfice am door ko jaay loolu tam am njaay la moo xam ne nangu nañ ko te banque yi tënku ci lislaam it dañ koy jëfandikoo bu baax a baax ndax ñoom sañu ñoo lebal nit xaalis muy fay lu ëpp sañuñ ko ndax loolu lislaam da ko nanguwut lebal nit bu lay fay lu ëpp la nga ko lebaloon loolu lislaam nanguwu ko moo tax banque yi tënku ci lislaam itam duñ def loolu niñ mën a jàppalanteeg nit mooy nit ki bëgg dara ñoom ñu jënd loola ba moom ko teg ci seen bénéfice nag ndax ku la ñuy jaay ko nag kii ko soxla defal ko ci jàppandal nag
ne ko na koy fay fii ba nàngam ndànk-ndànk loolu moom it jëflante la boo xam ne dana jàppale nit ñi nga xam ne mënuñoo amadoo lu mën a faj seen aajo ji mënuñ ko amadoo benn yoon ñu jaay leen di leen ko fayloo ndànk-ndànk ci anam gii nag njaay moom itam njaay muñ nangu la bu fekkee ci anam gii la amee mën naa doon ne sax ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ñëw yow mi soxla ci misaal da ngaa bëgg a tabax kër ku bëgg a tabax kër te amul lu mu ko defe mën naa ñëw ci banque islamique mooy banque buy tënku ci lislaam man kat dama bëgg a tabax kër gu mel nangam ak nangam ak nangam ak nangam banque bi xayma loolu lépp bu xaymaa li ko war a tabax mu teg ci bénéfice am ne ko mën naa la koo defal nga di ma fay weer we nangam ak nangam ak nangam bu ko defee loolu ndimbal la ci moom ndax dana mën a am fu mu dëkk te bu doon loolu mën naa jafe ci moom ndax am ku ko lebal xaalis bu mën a demee tabaxal boppam mën naa jafe ci moom te amul lu mu mën tabaxale boppam itam te banque bii moom sañu koo lebal xaalis di ca teg dara ndax loolu daa dàqonteeg lislaam te banque boobu daa bëgg a tënku ci lislaam moo tax jëflante boo xam ne dañ koy faral di jëflante ñoom moom la kon bii moom man maa ñëw ne ko dama soxla nàngam bëgg nga jënd ko boo ñëwee ma tegal la ci bénéfice nga jaay ma ko nag te defal ma ko nii defal ma ci jàppandal daal ma di ko fay nànk-nànk banque moom lu ci bari jëflanteem ku koy fay nànk-nànk ngay fay doo fay saas banque bu man doon kon bu dee banque islamique itam da nga naan ko yow ñëw ne ko man kat dama bëgg nàngam dama bëggoon nag nga dem jënd ko yow te teg ci bénéfice boo ñëwee jaay ma ko ma di ko fayee anam sàngam ba mat jëflante boobu itam bu ñu nangu la te buy jàppandalal nit ñi itam dana jàppandalal nit ñi yenn yoo xam ne buñ ko jaaratoon foofu mën naa jafe benn amoo sa xaalis yow ku am xaalis di ko leble it ñi koy def ñoom dañ cee teg dara te loolu daganut bu ko defee nag koo xam ne moom day jënd li nga soxla moom da koy jënd ba moom ko teg ci nag bénéfice am jaay la ko te defal ak jàpp dal ci ni nga koy faye loolu ab bunt la boo xam ne buy jàpp ndalal nit ñi la te bu dagan la am na lu ñuy tuddee service day mel ne ay liggéey daal yoo xam ne dañ la koy defal di la ci laaj xaalis yooyu itam ndax am na ci yu dagan am na ci yu dagan lu mel ne nga am sa xaalis yow bëgg koo yónnee keneen ki dox ci diggante bi di la ko yóbbul